أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen nuyu bu baax di siyaare ñëpp di balwaq ñëpp di am mbégte nag tey ci fekk sëñ Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir ñu fekk ko fii ci barab bii mu nekke fi liggéeyal sëñ Touba mu ñëw fi nag ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu dëgg la mu yebal fi taalibe yëpp ci njiital sëñ Fall moom sëñ Abdou Chakour waaye teewul nag mu joxoon ndigal ñu ñëw nag wetti sëñ Bass ànd ak moom ci liggéey bi loolu lépp nag dafa xam ne liggéeyu sëñ Bassirou bii ab liggéeyama ndax sëñ Bass defu ci lenn lu mu ko yëgalul wala lu mu ko tàgguwut moo tax bu ko mënoon moom ci boppam dana fi ñëw xool liggéey bi ngir liggéeyam sëñ Tuubaa te moom sëñ Tuubaa lay liggéeyal kon nag képp kuy liggéeyal sëñ Tuubaa te jiital ko ci dana ko def ne liggéeyu boppam def ko ne liggéeyu sëñ Tuubaa loolu moo tax bu mënta ñëw itam bu sañoon ko am dana ñëw loolu moo waral ñëw fi biñ fi ñëwee itam ñu fekk fi sëñ Bass di ko nuyu di ko siyaare di nuyu sëñ Moustapha sunu kilifa gi ñu fekk itam nga xam ne fekk nañu fi léegi moom itam jóge Touba te ñu bokk lu ñuy dox te loolu lépp mooy wettali sëñ Bass ak jàppale ko ci liggéeyam bi ndax sëñ Bass li moo def dafa am solo ndax dafa koo teg ci tànki mag ñi rek ndax mag ñi itam ba ñuy jóg di sanc ay ndindee ki tindoo di jubluwuñ ci woon dara lu weesu la sëñ Tuubaa jublu woon ci sanc ba mu sancoon Tuubaa ak Daaru Manaan booba Mbàkke Bawal neex na xumb na am na nit ay bokkam a nga fa waaye teewul nag bëgg a wéetal boromam tax na mu génn fa dem Daaru Salaam dem Daaru Manaan dem Daaru Alimul Xabiir dem Tuubaa di fa liggéeyal suñu borom ca lam daan baaxoo woon liggéey suñu ba muy jàngal ak wéet bi nga xamee ne ay tawam judd nañu itam man Cheikh Mahamadou Fadal ak Cheikh Mahamadou Moustapha ak mag ñi nga xam ñoo toppoon ci ñoom di ay rakkam mu ne maam Thierno ak sëñ Gaawaan ñoom ñëpp mu digal leen ñu dem dand dëkk ba tuuti foo xam ne dañ fa mën a yar njaboot gi mën leen faa tàggat te danañ mën a génni ko tuuti ci àddina si ak yëngub àddina si lam doon wutoon ci Touba muy daw li ne ci daw nit ñi ak daw li ne ci loxol nit ñi ni mu ko waxee loolu leen doon dawal moo taxoon ñu def ko booba nag jamono wuti nag tey waaye teewul nag booba buur yaa ngi fi ànd ak seen i dag di lekk ci yàpp seen yàpp wata boor yi di dawal ci seen naari góor yi waaye nag mu am nag kuréel bu jóg ñoom dem fekki Sëñ Tuubaa ànd ak moom ñooñu nag mu dugal leen ci àll bi leen liggéeyloo leen tàggat ci seen bakkan ngir lu jëm ci seen borom tabaraka wa taala ngir bëgg leen a musal ci loolee nga xam ne moom la nit ñi nekke woon ci diggante xëccoo àdduna ci diggante ay buur ak dag yi buur yu ànd ak seen i dag di dajeeg yeneen buur yu ànd ak seen i dag ñu dajeeg tubaab bi maanaam bu ñu ko doon waxtee dañ naan dem dagu ji ngir comme àdduna mu leen dawal loola di ko dawal ay doomam di ko dawal ay rakkam ni ma ko waxee léegi ci ku mel ne maam Thierno ak sëñ Gaawaan ak ñeneen waaye di ko dawal ay doom ku mel ne Cheikh Moustapha ak Cheikh Amadou Fadil ak ñeneen kon tey bu ñu demee ba jamono ji itam képp koo xam ne def nga lu mel noonu foofu rek lañ koy wekk ndax na jamono ji amoon ay boor ak dàkk ñi dem di dagu ji ngir di sàkku poñetu àdduna tey ji la raw ngóor gaa ngi fi nit ñi ànd ak ñoom ñenn ñi ànd ak ñoom di dabu poñetu àdduna ci ñoom demuñ ci àll bi liggéeyuñ defuñ dara kon nag bu retiré woo moom ñëw ba fii moo di fii mu gor fi wéet fi ngir bëgg yar ay dongo bëgg yar aw nit bëgg dina tàggat dañ koy daal di toftal rek ci li nga xam ne moom la sëñ bi defoon te joxoon ci ndigalam rakkam yi ak doomam yi ñu nekkoon ci kon képp ku def lu mel noonu dañuy jàpp ne yow itam loolu la nga xeñtu kon sëñ Bassirou loolu la xeñtu loolu lañ mën a jàpp loolu la xeñtu ba ak si fii li ci gën a am solo it mooy bi mu ko defee ba àggal itam fexe na ba déggoo ko ak magam Cheikh Mamadou Mountakha
moom itam ci lépp loo xam ne mi ci sëñ Tuubaa tey ci lépp loo xam ne mi ngi koy def rek mu ànd ci ak moom yëgal ko jiital ko ci moom it mu nangul ko ndax xam ne sëñ Tuubaa la ci jublu. kon daal ci gàttal ñu ngi ñaanal Cheikh Bachir lim ci bëgg lim ci yéene yàlla ko ci yàlla defal mu man fee liggéey loo xam ne moom lim ci liggéey lépp itam xamal ne ma ne ma ci sëñ Tuubaa la ko jëmee li ci weesu ak li ci kanam li ci weesu loolu def li ci kanam it loolu dafa séene kon nag loolu itam li ci weesu yàlla nañ ko nangul li ci kanam it yàlla nañ ko may kattan bu mu wóor ngir lam ci liggéey lépp delloo ko sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa nangul ko ñu itam li ñuy mébét nii ci ñëw maanaam wetli ko ci yàlla ci ndigalal sëriñ bi yàlla defal nangul na ko nu itam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant sunu kilifa gi Cheikh Moustapha waaye di ñaan kilifa yëpp doomi kilifa yëpp ñu dellu ci àll bi roy kilifa yooyu nii ko Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdou Khadre jërëjëf ñu ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu